mbokk yi nag comme ni ma leen ko waxee woon ci suñu benn vidéo bu weesu tey nag lañu fas yéene tàmbali suñu pàcc bu njëkk bu ñu duppee les enjeux de l'intelligence artificielle ñu fas ci yéene waxtaane intelligence artificielle ci jëm boppam mooy lan la ëmb ci wàllum njëriñ ñu war koo mën a jëfandikoo ak li ci nekk ci xeetumu loraange yu jar a moytu fiñ ci tollu fim ñi jële ak fim ñi jëme donc yooyu lañ ci fas yéene waxtaane ci joojule pàcc ci pàcc boobu noonu nag ñu war a tàmbali tey tomb bu ci njëkk bi ñuy duppee qu'est-ce l'intelligence artificielle maanaam lan mooy intelligence artificielle intelligence artificielle nag soo leen ko déggee dafa am ñaar baat yi ko séq bi ci jiitu mooy intelligence nag cër la bu bokk ci xel te xel boobu noonu mooy permettre doomu aadama bi mu mën di xalaat mu mën di ràññe li baax ak safaan ba mën na xàmme lu jaadu ak lu jaaduwut moom la tubaab bi di woowe l'esprit de discernement artificiel nag boo leen ko déggee mooy lépp loo xamante ne bi ni am na te ci amin nga loxoy doomu aadama moo ngi ca misaal bi ma ciy faral di joxe mooy différence bi am ci diggante meew naturel ak meew artificiel ndax ñaareel suñu soxna yi ku ci borom bi dénk tuut tànku nekk foo nga nàmpal ko ñaareel dañ koy faral di nàmpale meew naturel mooy meew bi nga xamante ne bi ni borom bi moom moo leen ko jégleel ci bi àppam jote te daray doomu aadama nekku ca maanaam du doomu aadama moom moo ko may boppam meew jooju noonu nga xamante ne bokk na ci kéemtaanu borom bi moom la ñuy woowee meew naturel ci misaal daray doomu aadama bokku ci wet ba nag ñu am beneen xeetu meew bi ñuy woowee ñun ci suñuy kàllaama meewu biberon moom la ñuy woowee meewu artificiel ndax dafa di meew joo xamante ne bi ni doomu aadama moo ko defar wala ci defar ga loxoy doomu aadama moo ngi ca laaj bi nit ñi di faral di samp mooy que ne nan la ñu mën a dendalewe lii di intelligence bi nga xamante ne bi ni liggéeyu xel la te it xel du lu doomu aadama gi may boppam wante kemtaanu borom bi la ñu war ko mën a dendale ak lii di artificiel bi nga xamante ne bi ni ci définition bi ñu joxe léegi ni li muy wundu mooy lépp loo xamante ne bi ni am na te loxoy doomu aadama moo ngi ca waa ci loolu noonu nag lañuy sukkandiku ngir mën a bokk ak yéen intelligence artificielle ci jëm boppam lan moo ko tax a jóg intelligence artificielle ñu koy woowee IA li ko tax a jóg mooy fexe ba tàggat ay machine ak ay jumtukaay yoo xamante ne bi ni dinañ mën di toppandoor doomu aadama ci moom doomu aadama lépp lu muy def te di faral di jëfandikoo xelam ci misaal bu gàtt mooy fexe ba tàggat ay machine ak ay jumtukaay yoo xamante ne bi dañuy xalaat waa loolu nan la mën a nekkee ñoo ngi koy defee ci di jëfandikoo li ñuy woowee ay données ay modèle mathématique ak statistique ak li ñuy woowee ay algorithme lan mooy données lan mooy modèle statistique lan mooy algorithme loolu mooy doon sujet bi ñuy waxtaane ci vidéo bi di ñëw di leen sant bu baax ci teewaay bi te di leen dig daje ci lu yàggul dara jërë ngeen jëf